salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen dibi saaf lañ leen indil bu saf sàpp ñu xorom suñu ndawal gis nga ko noonu daal di ñëw jël suñu poobar baara muso laal ko ci jëlal baara muso moo pratique kay jëlal laurier ba te noppale da ngay ñëw dajji def ci mu yem ci képp jëlal walla gingembre bi ne duma ko wuute ñu laal ko ci waa mais baara muso ñoo complet kañ voilà bu ko defee gis ngeen ko suñ defee suñu baara muso ba ñu jël suñ nokkos lii la xale yi naan kel nokkos jëleen sama texture nokkos lii mënul ñàkk ma dosé leen ci waay bu ko defee bu ma leen dosé ba pare ma tibb ca kuddu daal ne ko ci tëj daal di laal ci diwlinu nokkos bi day am goût bu ko defee gis nga ko noonu ma daal di ñëw laal ci tuuti soja tuuti vinaigre daal di mariner ndawal bi ba mu fatt taraj gis nga ko noonu su ma ko mariner ba mu fatt lu may def mooy ñëw daal di jël sama papier film filmer ko teg ko mu noppali ko pour histoire marinade bi dugg ko ma ñëw nag indil leen sama moutarde améliorée chaque jour ma leen koy wax mais tey damay indi recette bi moutarde laa def miel vinaigre xorom def sama poivre baaxamuso laal sama confit kaani pour mu am peps laal tuuti ci nokkos boobu noonu ngeen gis bu ko defee ma sànni ci cornichon oignon blanc ak olive yëngal sama moutarde améliorée pare na lii ci dibi leneen la léegi ñu jàll ci marinade bi nga xamante ni bi moom la ñuy wis ci dibi bi bu ñu paree moutarde nokkos tuuti tomate pimenté loolu naa leen indi recette bi voilà tuuti soja tuuti diwlin daal di koy xorom suñu marinade pare na ñu ñëw nag jàll ndànk ci suñu cin gis nga ko suñu yàpp bi ñu mariné woon ku mën nga def ci veille bi mariné ci veille bi noonu ñu daal koy teg ci cin bi gis nga kon gigot bi laa jiital comme que mu jël gigot dagate ko côtelette yi comme que day teel a ñor day xaar tuuti def ci ndox teg bàyyi mu muus doo ko yàkkamti voilà bu muusee noonu gis nga ko damay ñëw def côtelette yi ma koy dugal gisu leen ko mais sama ndawal ñor na bu ko defee ma teggi teg ne teg dawlin daal di ñëw nag commencé saaf ndawal bi saaf bi tiital la rek juste pour jox ko couleur dañ koy saaf ba mu dooree jëlal walla gis nga ko noonu su dooree ñu daal di jël suñu ndawal seppi ko ndànk daal di teg nele voilà jëlal xam ngeen ni texture bi moom doore na jëlal doore na ma seppi moo ko seppee ba pare dama koy teg ci moule boo xamante ni bi mën na dugg fuur gis nga foog ma làmbal leen ko ngeen gis ni ndawal bi dafa ñor ba yegg ci xomm gi waaye lu mu ñor rek tàng na ko ma jël soble daal di ko ciy laal marinade boobu ma defoon noonu sànq ma jël daal di ko ciy sotti dugg si four bi jëlal quelque temps soble bi lax marinade bi dugg ko ma ñëw dressé leen dibi bi mënul ñàkk sama diggante ak yéen chaque jour ma wax leen ko bu ko defee ba ma ko defee ba jël soble bu lax bi sotti ci kaw ngeen ne fa laa yem de duma ci yem yéen xam ngeen loolu ma jël soble cru bi bu ñorul bi sànni ko ci kaw da ciy neex jël sama moutarde améliorée bu ruq bu ne ma bokkal ko benn ko du muñ ta ñàkk wis tuuti ci kaw suñu dibi saaf pare na mais le goût de ça dama leen fàttee wax rek fumé naa ko tuuti jël xal teg mu fumé ngeen fàtte abonné aimer partager yàlla baax na